أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ñuy seetaan ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara te di leen balwaq te di leen dokkeel di ñëwaat ci sunu beneen jataay ci baax gi ngeen ñu baaxoo topp ci seen Facebook waa kër Serigne Afia Bousso ngir waxtaan yoo xam ne dañ koy jàngat ci dundu ak jikkoy Serigne Afia Bousso mu aju ci waajtaayu màggalu Serigne Afia Bousso gi ñu war a def ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru koor incha allah ci Bustaanul Arifin kon ñi ngi nuyu ñëpp di leen gërëm di leen sant mu mel ne suñu waxtaan wu mujj ñi ngi nekkoon di leeral jikkoy Serigne Afia Bousso ci ay melokaanam ci ay nettali boo xam ne ñu ngi tolloon ci nettali Serigne Ndam Mujjee di doomi Serigne Mujjee Mbakke mu doonoon ku xamoon Serigne Afia Bousso ci mujj gi maa ngi leen doon wax ne moom moo waxoon ne doonoon na koo xam ne saa soo ko masaa gis ci ñaari mbir moo xam aajoy àddina wala aajoy jox wala aajoy ñaan saa soo ko masaa diis rek daf koy daal di saafara ci saasa maanaam sa aajo lay daal di faju doonoon na koo xam ne tamit nit ku nit ñi safoo woon la ngir solution yum daa trouver mën a trouver solution ci bokk gi man koo trouver ci am nit ku am ay soxla àddina waaye su fekkee ñaan nga soxla bu la ko defalee day daal di saafarawu ci saasa loolu nag du doon loo xam ne lu saayir lay doon ndax fi mu jógee suy ñëwee ci digganteem ak Seexul Xadim da ngeen xam ne da ngeen war a xam ne ngërëmul Sëriñ Tuubaa li mu am loolu moo mën na koo may waaye tamit mu doonoon koo xam ne sunu borom defaloon na ko barkeb àddina doonoon ab joxekatu ñam bu wóor a wóor ñu koy waxee doonoon na koo xam ne ku mën a joxe ñam la maanaam nit ñu bëree bëri dañ daa daje ci moom di xewlu am na sax loo xam ne xewutoon ci jamono yooyu ndax Serigne Afia mi fi jóge 1930 kon ginnaaw sëriñ bi am na benn crise bu amoon benn bekkoor bu amoon bu metti ba moo waral xarnu bi ngeen gis Serigne Moussa Ka way ko bi mu koy way ci jamono yooyu crise bu metti la woon ay feebar yuy faat nit ñi nekk fi nit ñi ñàkk rafle am metti lool waaye jamono yooyu day Serigne Afia moom sunu borom dimbale woon na ko ba mu amoon xéewal lool ngir barke bu mu amoon ñu wax ne jamono yooyu ku mas a am tudd daanaka lu ci bëri nit ñi sax ñoo lay indil dara ak bagaan waaye moom am na waxtu tudd woowu mas a am dafay dajale nit ñi ba noppi wutal leen aw ñam wu ñuy jëfandikoo aw xeetu ñam woo xam ne ñu ngi koy tuddee ñamu banquette xëy na dafay doon saaru ñalang lay xaw a niru wala mu doon saaru dugub juñ defar daal ba nga xam ne fa tabarakallahu ndaw ku ndaay dañ koy mën a xewloo lool te su ñëwee ci tudd mi dañuy xewlu jëfandiku ci loolu doog a dem te loolu xewutoon di ko mag ñi gisee nag muy lu am solo ñu tàmbali ko ci roy ba dañ ko tuddee sunna Serigne Afia Bousso loolu yaakaar naa xëy na mi ngi jeexital ci askan wi ba léegi loolu nag ci nuñ koy jàngate mooy xam teraanga kon képp kuy njabootam loolu jikko la joo war a roy ci moom muy am teraanga muy doon ab berndekat doon ab joxekatu xéewal waaye doon ku tabe waaye doon koo xam ne tamit da ngay jaxasoog nit ñi da ngay am xalaaxa bu rafet sa diggante ak nit ñi loolu lu am solo la ndax moom bokk yëpp daf leen a téye woon ngir jikkoom ju rafet waaye bokk yëpp daf leen a téye woon ngir ak woyefam waaye ci fayda ak ci fulla ak ci lu dëppawut ak i caaxaan kon loolu jikko la joo xam ne juñ ko war a roy la kon mu mel ne dañuy daal di jeexal buntu boobu war a tàbbiwaat ci beneen buntu boo xam ne moo ëpp solo nag ci dunduk Serigne Afia ndax daanaka dundam gépp ci loolu la jëm muy digganteem ak Cheikhul Khadim digganteem ak Serigne Touba loolu day waxtaan wu yaatoo woo xam ne incha allahu rabbi danañ ci dugg si niñ leen leerale woon ne leen li tax digganteem ak Cheikhul Khadim yaatu mooy Serigne Afia mi ngi gane àddina
1867 ci naawel ñu jébbal ko Serigne Touba 1883 ci wala 84 wala lu ko yées kon dafay mel ne boobu diggante bi yàggut kon njàngum alxuraanam sax tesoon na tuuti Serigne Touba moo ko mottalil jàngal ko xam-xam ci lépp waaye ab yaram akum njàngam bi sëriñ bi dem ci géej gi daf leen a bàttalee maam Thierno kon mu mel ne kon sëriñ bi def ci moom lépp bàttalee leen maam Thierno ba sëriñ bi dëppaat doog leen a jël moo tax jébbal nañ ko Serigne Touba ci ak teel lool ci ak teel lool mu doonoon koo xam ne sëriñ bi ànd nag moom ci dëkk yim sanc yëpp ci njëlbeen Mbàkke Daaru Salaam ak Touba ba ñu dem Mbàkke Bari mook sëriñ Touba ñoo ànd kon dafa mel ne kon diggante bi nga xam ne ci la sëriñ bi liggéey ab liggéey muy juróom-ñaari ati Touba yi te mu doon diggante boo xam ne daanaka ci la sëriñ bi def lim bëggoon a def ñooñu mu tërbiyaa ci Touba moo ŋànk yoon wi ñooñu ñoo téye yoon wi tubaab yi buñ bëggoon a nasaxal mbiri sëriñ bi diggante bi mu installé Touba lañuy annulé waaye juróom-ñaari ati Touba moom ci la sëriñ bi def li mu bëgg a def ndax fi la demee ba gis xam mooy kan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko wax ko fi mu àgg ci wàllu daraja muy dañ lay anticiper grade bii di xutbu samaan mu xool gis daraja ju ëpp loolu ci la yoonu géej gi juddoo kon dafa mel ne kon Touba li tax mu barkeel Touba li tax sëriñ bi bëgg ko dafa bëri mbóot yu ci daje ndax lan sëriñ Touba jëlee naa ci nettali boo xam ne sëriñ Modou Khari Fadiang moo ne sëriñ Touba moo ko nettali mu ne ko Touba dafa bokk ci dëkk yi nga xam ne sunu borom da koo barkeel nit ñu baax ñëpp bëggoon ko nit ñu baax ñëpp bëggoon ko di ko xëccoo mu ne Touba tànnal Touba daal di may tànn man sëriñ Touba moo tax Touba amul sago ci man it awuma sago ci moom loola kon li tax ñu indi loolu mooy Sëriñ Afiya ab yaram fii lañ ko defee kon nit tamit fi mu yaroo billet bi maanaam cosaanul fi mu yaroo daf ciy feeñ waaye barkeel gi waaye fi mu tolloon sëriñ bi léegi nag su ko defee incha allah bind bi di ñëw ñu dugg nag ci nettali yi nga xam ne alhaaji sëriñ Bousso Elimane nettali na ne Sëriñ Afiya waajuram bi mu ko sëriñ bi di yar fii ci Touba nii lañ leen doon yaree asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu